ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot mën cee jëriñu. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. gaaw mooy dëppoog ñeenti fan ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppoog samedi 7 décembre 2024 ñeenti fan ci weeru jullit yi bokkul ci bis yu fàtte yi bis bu rafet la. kon yóbbalu bis bi tey xadis bii nga xamante ni muslim moo ko solo la ñuy indi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñu ca wax ne nit ki day bu jàppee njàpp mu mat sëkk suñ boroom dina ko dindil bàkkaaram yépp yu nekk ci yaramam donte day jaar ci suufu we. kon njàpp mu am solo lu am solo la bu ñuy jàpp nañ ko teewlu te matal ko sëkk suñ boroom nim ñu ko diglee. wasalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi sàkku ci yéen ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di ko partagé te di bës j'aime bi waaw muy gën a yaatu ndax mbokki taal bi yëpp mën cee jot mën cee jëriñu.